commissaire kii sama jëkkër la man maa ko fi indi ndax sama téléphone la toj. mais yow tamit sa waay ak fu mu toll ni ngay tëj téléphone jàmm même boo nekkee jëkkëram sa amoo droit boobu. gis nga sa waay man caaxaan dara laa si waxul waxuma dara si caaxaan te kii tax may bëgg a jaaxal waaw taxaw bi mu taxaw sa ginnaaw pour la lu tax mënu ñëw taxaw fii sama wet téléphone bi nag maa ko toj waaw loolu rek la amul leneen. iPhone bu seer la yow jëndoo ko man maa ko jënd nga dem toj ko danga may fay nag. yow nag dégg loolu da nga def attention parce que dëkkandoo yi ñëw na fi def ay témoignages seede ni yow na koy dóor quoi te loolu doxul yaa ngi nii taxaw mu taxaw sama ginnaaw rek nga commencé si fiir yow fiiru dof nga yor fiiraa nga dof nga yor te loolu amatul. ma ne la jàmbaar kii amatul jotu kenn waaw man du ma toppatoo xale yi toppatoo kenn téléphone rek lay nekk di wax waaw wax bëccëg wax guddi wax ngoon waaw mu mun ko ba bëgg ko muñ mënutuma ko muñ man nangu téléphone bi toj ko waaw pour mu toppatoo waa kër gi bu su dee day sëy mu sëy. dew ma fenn sama kër laa nekk su ma neexee ma WhatsApp wala ma Snap. ah bon kon yow yaa ngi si Snap bi mais lan lay def su ma la bëggoon rase Snap bi pour gis la. Snap bi Eva 166 ngay def mooy Snap. ok léegi xoolal après na ma koy bindal parce que man maîtriser wu ma Snap bu baax quoi Instagram la ëpp lu may kii quoi. Instagram 166 rek ngay def Eva. kon yow booy mooy loolu naa la yokk abonné naa aimé naa commentaire ne t'en faites pas quoi bàyyi mu régler problème bi ba pare. TikTok sax maa nga fa chaque 17h damay def direct. mais sañoon loolu xam nga 17h day fekk mu wàcc. yow daal mooy loolu bàyyil après naa abonné fépp yow daal lépp nga may bindal rek. waaye yow comme yi nag mooy kokkali wala li ngeen def nii nit man may ñaawal li dafa mel ni ñaawal la directe yu baax laay def am naa sax 1000 abonnés moo tax mu toj téléphone soxor rek. mais saa waay soxna si wax na la dëgg nag wax na la dëgg na ngaa soxor quoi parce que yow fii kenn waranteetul sa jabar la yow yaa gagné moom sa jabar la sa kër lay ne mais bàyyi ñun célibataires yi xam nga ñuy émégué commentaire ñun si téléphone rek la ñuy gis quoi xam nga bàyyi loolu jox nañu ko suñu ñëmu bët et soo bëggee tëj fépp day métti quoi. waaye jarul ngeen may xool de day yàgg rek mais yéen biteel yi dinaa leen naan waaw instant nag sama doole si mbuus mi la toll waaye li daal la fa neex réew mi moo neex ak neex. no. waaye Ousse anam Ousse bi nga yore woon léegi di ko naan. waaye mbuus mi wala wasaani la mi ngi fi suufu comptoir bi. xoola Ousse bu ma fontoo bul tilimal sama baar bi sànq rek laa ko bale. waaye kumba bu may jaay pataal lamine maa la gën a rëy le lamine foofu xam nga waaw léegi sax xoññu ko sama xarit nga dama lebal foofu benn biteel. xam nga ni nag yow duma la lebal biteel ndax yow mbuusu 200 bi rek pour nga fay ma ko dañuy dàqante ba sonn. c'est que dëkk bi metti na mais kuy jëlee réew mi wala na ma woo ma conseillé ko waaw su ma woowoon dama naan ko nit ñi doo bëri si dëkk bi léegi lépp loo xam ne day rey nit nag kay wàññi kon biteel yi yëpp da koy wàññi ndax sangara si day yàgg rek mais man nu ma koy naanee moom si rey ma la jëm waaw ay tux ak ay yamba cigarette ak yooyu yëpp drogue ak yëpp nga dóor si dëkk bi ndax nit ñi wàññeeku. nit ñi bu na wàññeeku kaw mu noppa la waaw boobaa mooy loolu tuuti nit yi fay des tuuti doq nit yi fay des ni leen mën a jox liggéey. dama ni la suñ ko doon mayee sax du tax nit ñi wàññeeku ndax du ñëpp a koy naan. waa lii lu mu doon. wax dëgg yàlla kumba sa waa ji dina gaarul baat bi war nga koo changé moom moo dàq naan ñëpp na ngay naan na ngay gaaree baat ku màndi da ko ne yow yaa ko war a génne ku fi indi problème yi yaa ko war a jàpp te yow yaa dàq naan ñëpp moom bu naanoo sax day màndi waaw sax day daanu rek waaw moom ñoo war a daanu nuy génne mais moom mooy daanu. yenn jabar yi moom billahi bañ a am jabar moo ko gën yow maa ngi dem Tamba de laa ko maa ngi dem Tamba gii dem mu tëj buntu kër gi dem yoonu moo bi yàlla baax na ba damaa dem ba garage oto yi grève waaye xaaral maa ngi koy xaar. waa ok papa kon d'accord daanu déggante. wuy sama jëkkër a ngi ne taxaw. wuyu ma mën nga jël sa temps de waaw mën nga jël sa temps waaw ba ngeen taxawee foofu boobu léegi maa ngi lay gis waaw mën nga jël sa temps bu baax waxtaan bu baax maa ngi lay xaar. waa alaaji
la baal ma de sama kër papa de laa demoon rek fàtte yóbbaale caabi ji waa nuyul kii sama papa la xam naa de xamante woo leen sax. ah dëgg la kay waaye moom sa papa bu ndaw la wala bu mag waaw parce que original bi moom waxoon nga ma deena waaw deena sa guerre ba loolu nga ma waxoon waaw da nga fàttali sa papa jooju ni ko esclavage jeex na nag waaw ceen yi mu takk si loxo yi nii mën naa ñàkk. mais taxawal yow kii kan lay wax ay affaire esclavage ay affaire kii xoolal dama koy lekk de amul sa jëkkër amul dara waaw te yow kii nag ko war a bokk waa xam nga kii de sa size yooyu ñaar mooy loolu quoi xam nga bàyyil kii ngay topp si ginnaaw kii mu kii. papa yow nag moom bàyyil kii rek yow moom xam naa ni dangaa tàng moo tax léegi dangay jàpp beneen jour rek nga ñëwaat léegi moom demal rek man dinaa régler lépp. wuyu ma papa jaru ngay dem mën nga ñëw nga jàppale ko bagage yi parce que yéen ñaar moom yéenay ànd. dégg naa la na nga naan bàyyil kii. waaw waaye yow da ngaa takkul bawoo waaw kii suma bàyyi day lonk waaw yow ba nga yàpp te nangoo rey waaw mais rek ngay dundee. waaw soxna si téléphone bii de lan la indiloon waaw maa góor gi dundu daje téléphone bi tamit xam naa daa wadd boroom waaw ñu gis ko ci suuf muy sonné maa góor gi ñoo ko jëlandoo ba ko jëlandoo nag téléphone bi fay waaw jotuñu décoré sax mu fay léegi nag góor gi ni ma comme fay na bàkkaar amu si ndax jotuñu boroom góor gi. c'est te mais yow lii yëpp lu ko fi jar dañ fi wax yëpp lu ko fi jar ah maa ngi lay wax ngay ratatati rek ah yow kay ni ko duñuy jaay rek. waaye ay kii nag dugg na fi yow lii sax dafa wóorutul nag waaw parce que bu dee leen police bu toppee téléphone bi yow bu la jàppee mooy jàpp nañ ma waaw wax ji ngay bàyyi duy jaay kese point. sëñ bi yaa góor gi li ngeen bëgg a def wax ji jarul muy sori ndax sàcc la yéen for ngeen téléphone borom wootewul ngeen ni da ngeen koy bëgg a jaay kon kay loolu sàcc la. wax dëgg yàlla man nag sama jàng sorewul waaw xaw ma si affaire diine dara góor gi nag ko mag la te moom assuré na ma ni bàkkaar amu si moo tax man nangu jaay bi. parce que wax dëgg yàlla man moom nu ma ko bàyyee góor gi mu yóbbu ndax da koy jaay te bu baax moom kese moo koy yor mooy yor xaalis bi te dëgg bi dafa ma dëgg bi daa neexul waaw jaay moom buy am na muy am sama wàll mais nag nee na ma bàkkaar amu si moo tax ñu bëgg ko jaay. sëñ bi boo nga xam ne li ngay def nii affaire sàcc la ndax yow moomul te sàcc de fu mu am bàkkaar a nga fa est-ce que yéen jéem ngeen jot borom ba pare. soxna si yow it li nga wax xel nangu na ko de waaw parce que ñun tamit defuñu benn effort pour jot boromam. waaw defuñu benn effort ñun daal ba téléphone bi fayee alhamdulilah lañu wax commencé wër kun ko jaay waaw nii rek la demee. wuyu ma jànq ndaw bu nu fontoo fi say morom nekk fi waaw lii bàkkaar mun see am bu doon du ñu jot boroom mun ñu allo téléphone bi sama téléphone la laa bu ñu koy jaayee bàkkaar day am waaw mais instant yi tijji téere bu la neex waaw mun maa la defi waaw bàkkaar mun see am parce que jotuñu boroom xamuñu ko moom xamuñu sax moom nit a ko moom jinne mën na ko moom seytaane mën na ko moom xar wala nag wala bëy bu nekk mën nga moom téléphone bi waaw. yow moom ko war a noppi nga waxu dof rek nga fi wax yow jinne ba moomee téléphone bi wala seytaane wala ay kii yooyu xanaa si lay gën a métti si ñun yoo koy ñaane yàlla nit moom ko. waa léegi bàyyi leen man ma branché ko ba pare yéen moom bàkkaar bi ñun ñëpp a koy bokkoo ndax yéen sàcc ngeen man mii di ko jéem a jënd sàcc laa. jànq ndaw wuyu ma doo ko branché de non doo ko branché moom sunu kanam waaw parce que kay branché mu tàkk borom wooñu bàkkaar dugg waaw tamit bàkkaar gi lay éviter voilà boo nu wóoloo rek xamal ni téléphone bu baax la ndax sànq sonné na. waa léegi baax na waaye man 25000 lekk laa si mën te yow mii doon laajte xamal ne li nga def bàkkaar la. 25000 moom mu ñu la ko jaayee waaw parce que yow li nga wax nii bàkkaar la man xam naa ni bàkkaar la parce que yow li nga wax moo gën a yéenu maanaam dof bi li muy wax waaw man nag su ma demee bay malaaka di ma dóor malaaka ak nit xaajuñu bay yem waaw te bàkkaar malaaka yi ñoo koy lijjanti waaw bu demee nag ma jël risque ay malaaka di ma dóor ak ay kii ay 100000 200000 jëm kaw koy lay wax. su nu mu sebee nu mu yambee sax dafa maa jaaxal yow ma may la sama mag nga takk ko kay ndax man ma noppalu waaw parce que kër gi ñaari néeg ak saal fi nekk paa beeg mère bay jël benn bi moom moo ko jël sama mag bu jigéen bi man saal bi lay fanaan léegi su nu mu see bu ko takkee mu dem sey kay ma jël néeg bi bon aji tu sais que dama ñëwoon si paradis ma ni naa fi jaax bon su ma fi jaaxee ñu waxtaan à propos de Lamine Sarak ji parce que nu muy resté leçon baaxul dafa mel ni guddi gi du am ku ko jàngal quoi moo tax ma bëggoon ñëw su ma ko jàngalee wàccee école ka koy jàppale muy réviser guddi gi sax su bëggee mën naa ñëw maa yow ñu sax sotoo ko ndax moom teel a mokkal
dimbali ma yow man maa jàngalul kenn ki ngay jàngal xaar ka sa école ba bul ñëw sunu kër fii di ma tiim di wax rek dangaa bëri wax yow nag man instant yi taluma la dama am leneen lu ma tal xool ko nangu sa xool monsieur bi mu ne si téléphone xoolal monsieur bi di nga sëyi de sëyi rek nga bañ faaw ñu takkala nga dem waaw ndax man ma jël néeg waaw te sama xarit yi sax duñ may tooñ naan ma ay may ma sama daa mool te yooyu neexuma te da ngaa mën a yónnee loolu rek tax ma bëgg nga sëyi da nga may yónnee ba ma sonn waaw xoolal monsieur tamit nu mu yambalee moom du wax sax. bon di see aji bon naa la wax benn affaire quoi mais secret la nga téye ko quand même premier jour mu la gisee nga ànd ak la mi ñu école ba ma gis la dëgg yàlla mu am cofeel si yow quoi maanaam dama la gis rek bëgg la. man dama laa gis rek bañ la yow dangaa mënu dimbali ma xanaa waaw wuy ma xiddi ma te nga dem sa yoon wala léegi ma woo paa bi dimbali ma waaye yow dangaa lakkale trop sa xeeñaay. waaw monsieur lan la wax ni nga ñëwee am na doole de yow dafa mel ne sax na ngaa xaw a mer. waaye Lamine dimbali ma waay yow problème yi yaa ma ko yóbbee quoi monsieur kaay may la sama mag monsieur kaay may la sama mag maa ngi nii ñëw ba fii nee na maa gis bañ ma waaye yow boo gontee naa attendre pour kat loolu ma ba nga xam ko waaw te sa mag ji li ma wax nii na yem fii gës ko suul waaw yeneen élève bi ñu si jotee day gën a métti si yow. ya waaw monsieur looy meer dangaa xas monsieur mu may nii ñëw wax nii daf may dóor den dangaa xas kii daa am fay yeb bu soxor waaye xaaral rek si pas kanka Moussa laay dem génnee ko sarax di nga dem de si yi mën nga dem néeg bi ma faaw ma jël ko. bon Ousmane kay jël sa kaye ak sa xiir sa kare Ousmane ana nga. Ousmane de daa feebar ñëwul moo tax mu ne naa ko jël si kaye bi. yow la yebalati yow daal Ousmane moom saa yu jël si kayam wóor nañu ko ay xiir dina ko topp ndax ay zéro ko salaam xoolal yaa gisee sa bopp kay bàyyi ñu xool yëpp ay zéro la wóor nañu ko mu koy dóor léegi mu yónni la yow yaayam pour que yow koy jël si kaye bi Ousmane xel bii mu am si def affaire yi muy def bu koy amoon si jàng bi kenn du ko dàq jàng. lay man de Ousmane mi jaaxal na ma kon Ousmane moom ay zéro rek la am waaye nag dafa feebar ndax démb ba léegi mi ngi wank rek. léegi daal xam nga la ñuy def kay bi yow du ko yóbbu waaw booy nga ko monsieur bi seen monsieur ne mi lay seet xam yaa ngi tane waaw bu demee ba tane ba wér mu ñëw jël si kaye bi waaw parce que ay xiir moom dina topp si kaye bi waaw loolu moom lu mënut a ñàkk la waaw beneen bi ma lay laaj yow Ousmane papa mécanicien la wala soudeur la wala menuisier la lan la papam lan lay liggéey. yow nag moom dangaa sob lu sa yoon si papam lu muy liggéey moom kay xanaa moo jàngul rek. non boo gisee ma laaj la loolu Ousmane si nga taabalu ban yi sama table bi ma teg sa kay yëpp a yëngatu vis yi day dugg si suuf di wekk ay vis man xam nga vis yi mu koy doyee waaw ba mu daal yooyu ko neex ay desserre ay serré waaw bu dee papam nag si yooyu lay liggéey nga teel ko fa yóbbu rek ndax Ousmane moom jàng moom du dem waaw. ma ni la sama doom jàng laa ko sant yow jàngal ko rek man su ma demee dinaa wax ak moom zéro yi moom man la gën a métti waaye nag manuma si dara yaa ngeeg sa karwaas kay danga koy jéem a tiital sax ndax mu jéem a góorgóorlu tuuti. te beneen bi mooy man dama bëgg gis papam parce que yow moom chaque jour ma gis la chaque jour nga ñëw moom bu jàng si lu yaay jàng si waaw papam nag bëgg naa ko gis teel ko wax waaw bu dee téléphone da ko yor sa kër ga wala tablette dugg si TikTok yeeg ñoom seen parce que affaire kaa rek lii di jënd bu ñëwee ni diw wax na lii diw waaw ngoon la tontu bi ngoon la direct bi saa récréation si buntu kii bi laay taxaw parenteer bi récréation bi moo xale yi waaw diw mooy tontu diw heure bii lépp lay jàpp dat yeeg kii lii la wax ak kii moo tooñ ak kii moo njëkk wax ak rappeur bi njëkk classe ak yooyu rek lii di jënd waaw bu dee dafa yor tablette nag wala dara sa kër ga ngeen nangu ko téye ko mu concentré wu si jàngam bi. xaaral mag kii moom 1 2 3 rek mu tëj bunt bi tëdd naa day nelaw man maa ngi nii doxam jow xaaral ma ñëw tëjal bunt bi man la maa ngi nii doxam ñëw waaye doon tëjee ma tëbee tëjee bunt bi laa la ajee bëgguma nekk fii di kii waxu ne di dëkkandoo yi di yàpp ne duñuy xeex te xeexuñu. ban buntu laay ibbi tu maa ngi nii toog yow xam naa boo bàyyiwul naan sàngara léegi nga dee. kon yaa toog nii xoola gisuma la woon pour man sax sa takkandeer bi rek moo fi nekk kon yaa toog bi di def say araw nii pour man tëdd nga. takkandeer kese nan lay toogee fii te man maa ngi nii toog tàkkusaan sax nan la si nit di tëddee maaxàllaa xamoo ban heure a jot yaa ngi nii màndi ba mënoo taxaw. woy man nag bàyyi loxo màndi waaw bàyyi loxo màndi loolu bul wax loolu
waaw mandikat ordinaire ak man bokkul mandikat ordinaire yi maar rek duñu yóbbu dara seen kër di door seeni jabar man nag dooruma la te damay liggéey di indi si kër gi kon kay naan deuxième la jarul problème. yow loo fi indi woo fi dara yaa ngi ñoo ma yem xaar sax man ma eggale sama liggéey bii doo ma waxloo man ba ma sonn. yow sax xam nga lan la ngaa war a sant parce que boo xoolee côté science ak mathématique man naanam damay galandiku rek parce que bitéel bii ñetti gox la si gox rek bàyyi waaw instant yi looy def nii da ngay araw ak a bëgg cere tey cere xanaa ngay togg. cere gii dama koy defar pour jaay ko du pour lekk ndax yow doo joxe dépense doo jox dara luñ la jox nga yóbbu soo si bëggee di da ngay jënd comme ñëpp laa la wax te yow nga sori ma sax yaa ngi xeeñ xun nag sàngara. waaye bàyyi waxu ay xeeñ xon yooyu bàyyi yooyu yëpp ko wax waaw instant yi damay tëdd nelaw tuuti boo yekkee reer nga woo ma instant yi sax góoma naa mën a nelaw di nga xale yi noonu si ginnaaw di football waaw ñoom biir rek déranger rek lañ fi nekk. waaye yow gàll bi amul dara war naa lu ma sàcc ba sonn aw ma loolu tax ay tëj ñu bunt bi sax waaye xaaram xool gàll bële dafa mel ni moom it bunt bi tëjuwul de. non. Poobar yow da nga foogoon ni damay nelaw nelawuma maa ngi ni di la xool gis nga sa loxo su laalee rajo bii dinaa la dóor ba ngay bëgg a dee. non mère man du ma jël te man waxuma lool sax yow fan nga xamee sama tur quoi nan ay poobar nit ko yuuxu si kaw. dama ni yow ñëpp xam na la jël le ngay def moo tax fii lu fi réer ñu ni poobar la. non mère bul teg loolu man du ma jël xam nga waa koñ bi damaa weex dunq rek yaa ma gën a xam waaw damaa jaar fii naaj bi tàng man xaama dugg ñaan ndox. man la ñaanoo ndox laa la wax kër gi amul ndox fii amul ndox bu nuy maye. non mère yow ku sadiñ nga mais man waxutuma waxu ndox mi sax mais xanaa déggoo Lamine Ndiaye mooy loolu quoi doomu imam bi moom mooy takk jabar tey saa waa koñ yëpp ñoo ngi fa loolu la fa tee dem. dama ni la nga dimbali ma laa la wax dew ma xew dew ma fenn fii laay toog sama kër la te nga génn sa biti. waaw yow mère dimbali ma yow mooy loolu saxantu rajo bi su ma ko jëlee ma lay jàppale rek leer na ma sax tàkkul rajo yi xam ne mooy 1990 la wala ngay kii. yow da nga war a dem wuti loo def ñàkk nga jom torop jël. waaye yow l'homme 12 métiers yow sa gas bi dafa mënul fexe ba pare te man sama restaurant bi dama kaa bëgg a tijji sa suba ba léegi yaa ngi fi yaa tax jaayuma nekki te añ baa ngi nii di bëgg a pare. yow reeru tey sax doo ko jaay waaw parce que yow suuf si du gan 9 fois suuf si kekk la kekk waaw dafa naqadee gas ba pare yow nga ne ma fil bi yëpp laa war a topp gas ko ba pare nga fay ma 2500 rek fil bi sax xaw ma fu mu jógee. man kat fil bi xaw ma fiilu lan la démb daal taw na ngelaw na man ba ma xëy ubbi restaurant bi laa gis fil bi. xoolal loolu rek non dëkk bi léegi dafa jaxase ko leer na ma ku la bañ la rek comme yaa ngi jaay fii si restaurant bi ti jarle ñu ne ko da ngay jël fii lu mag tekk si buntu restaurant am su xëyee mooy loolu quoi xam nga dëkk bi dafa jaxase ko. borom saret bi daal moo ni ma lii fiilu courant la daa sulleeku damaa bëggoon nag nga gas ko suul ko. xam nga ni nii mu mel nii client yi dañuy ragal ndax si buntu restaurant bi la nekk. non filu courant moom mënu ko nekk bu doon filu courant rey na ma bu yàgg yow tamit filu courant yow tamit ñin la lii filu courant da nga woo naa gas wetam quoi di ko suula yu kenn xamul te yow wóor na la ma dama électricien ñi ngeen def te rey nit ñi quoi mais du filu courant borom filu courant moom misaay du ma wax dee naa bu yàgg xam naa filu ndox est-ce que du filu ndox. waaye yow looy ragal ñëpp dañ ni wax yow yaay l'homme 12 métiers di. ba si lan. yow kat dañ ni man nga defar lépp moo tax man ma woo la. man nit kese laa yàlla rek man lépp nii rek ngeen def di jay nit ñi te leen rey quoi. man daal wax ji moom duma ko man bu ma rey ak benn wax boo mënul lekk nga jox ma samay 2500 ma te nga dem.